dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyndoo tàmbale ko enquête yéene kaay dikkaat na ci téeméeri fan yi nga xamante ni gouvernement bu Amadou Ba am na ko moom naka daanaka booy xool assaut médiatique bi rek la nekkee ci plateau télé yi rek ak ci rajo yi la ñu nekkee naka ñoom bëgguñ koo bàyyi ak ñi nga xamante ni moo di seen adversaire politique naka annoncé gannaaw bi nga xamante ni ci gouvernement de combat la ñu daal dee wax naka nee naka ci jamono ji naka présent nañu lool ci média yi mbaaraam foo tourné rek yaa ngi leen gis ci plateau télé yi waaye itam ci rajo yi ñoom nag la ñu bëgg rek moo di ñoom ci jamono ji naka bëgg ñu bàyyi naka seen adversaire politique ñuy wax rek te ñoom duñu wax looy tax naka daanaka booy xool naka ñu bëri jàpp ne gouvernement Amadou Ba mi dañoo ñëw rek ngir fësal seenu bopp waaye itam waxal seenu bopp nag lu ñu mel naka moo tax daanaka booy xool ci plateau yi rek la ñu gën a fësal naka Sud Quotidien di kat ci présidentielle 2024 yéene kaay bi nee na ab élection la woo xamante ni si daanaka naka la sa nekk ci ay inconnu naka bari na lool 1000 inconnu la ko tuddee kaaw Khalifa Sall Ousmane Sonko Karim Wade ak Macky Sall loolu lépp yéene kaay bu nga xëy di ko tàqani ndax daanaka booy xool naka ci ñooñee amagul dara loo xamante ni leeragum ci bopp askan te ñoom naka ñoo fëggagum ñoo bëgg doon jiitum réew te daanaka ku nekk nag yaa ngi ngàlloo loo xamante ni si yoon mayagut la ko Le Soleil yéene kaay dikkaat nag ci inauguration camp militaire bu Goudiri dispositif nag de défense bi nga xamante ni si et de veille renforcé nañ ko bu baax a baax route Tamba Goudiri naka loolee naka mujjee nañ koo defar calverte jafe-jafe yi nga xamante ni si corridor bi ñoo ngi ko doon jafante nag ci jamono ji naka jeex na tàkk ndax Dakar Bamako nag fi mu toll nii daanaka yoon bi yemb na lool programme d'investissement prioritaire bu Tambacounda naka di jopp lu ëpp juróomi téeméeri suñu milliards naka ci ñetti at yoo xamante ni si daal ñu ko fay dugal ngir naka fexe rek bu daal dee taaral naka boobule dëkk naka lu quotidien yi ne kaay di kàcc leneen moo nga ci Touba sécurisation naka ville sainte boobee nag jàpp leen Touba changé na fusil d'épaule naka yéene kaay bi ne na xalif général des mourides naka confié na mission bu naka fi nga xamante ni si moo di police ak gendarmerie ci jamono jooju naka waa Safinatu Amaan ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon brigade des mœurs naka ci jamono ji naka daal dinañ leen dissoudre ni ki démb la dogal bi wàcc naka xalif général des mourides moo ko daal dee jël sëñ Muntaxa envoyé au front la police et la gendarmerie fi mu toll nii naka kaaraange Touba mu ngi ngàccu rek ci diggante police ak gendarmerie ni ki démb la dal dee del dogal bi sëñ Muntaxa naka nee nag man maa leen yebal maa leen jox sama kàddu naka moom police ak gendarmerie ndax waxtaan naa si ak ki nga xamante ni moo di président de la république Macky Sall ngir loolee mun a ant nag léegi ko yéene kaay dikkaat séminaire Benno Bokk Yaakaar Macky ak parti de gauche yi naka ñoom fere nañu yéen ci alliés yi ndax jàpp nañ ne naka la ñu bëggoon ñu wax nag ci jamono jooju du waxukaay bi ndax waxlum investiture lañ doon wax te jamono jooju nag loolu nekkutoon wax ji lu ñu nekkoon wax ji rek moo di ñu fexe rek ba xool na naka la ñuy fësalee li nga xamante ni si moo di président Macky Sall moom la liggéey ci réew mi Walf Quotidien dikkaat ci rassemblement concert casserole naka pression maximale bi nga xamante ni teg nañ ko ci jamono ji ci kaw pouvoir bi pouvoir boobee naka yéene kaay bi ne daanaka ci jamono ji am na lu bëri loo xamante ni si lëndëm na ci xelam naka yéene kaay bi di Walf Quotidien dikkaat ci njàng ak njàngale dalal ki nga xamante ni moo di Bachir la mu ca xamle rek moo di nag am na loo xamante ni si dafa war a sës lool ci politique éducative ci réew mi naka daf ci war a jël place bu baax a baax ci débat politique bi ndax boobu ak léegi nag bu ñuy waxtaan li ci ëpp naka duñu waxtaanee njàng ak njàng wàllum politique dong la ñuy waxtaanee te beaucoup des enseignants ñoom dañuy def choix ngir bañ a dem sa CAMES naka en tant que enseignant naka am na yu bëri yoo xamante ni si mu ngi relever naka seen responsabilité ki nga xamante ni si moo di professeur Bachir naka moo ko xëy addu ci xëtam bu njëkk ci Walfadjri yéene kaay di wax rek ci li nga xamante ni moo ñeel njàng ak njàngale l'observateur di kàcc leneen moo di alerte météo yi nga xamante ni si war nañ koo gis rek ci taw yi nga xamante ni hors saison la peur de froid naka jàpp leen ay souvenirs ñu fàttali ko intempéries yi nga xamante ni moo amoon ca 2002 2013 ak ca 2018 naka éleveurs yi naka ñoom jamono ji ñoo ngi tiit ndax ragal naka loolee nga xamante ni moo amoon bu seeni jur ñàkk seenu bakkan loolee dal dee amaat ranchi de doole moom si jamono ji moo ngi xaaraane ab jafe-jafe bu rëy boo xamante ni daanaka bu ñëwee mun nañu yàq lu bëri ci seen wàllu mala jooje ci jamono jooje moom réew mi quotidien di kaat ci élection yi nga xamante ci lañu dëgmal moom naka xëy naa fësal naka bépp jafe-jafe yi nga xamante ni daanaka boo moytuwul moo nar a gàllankoor ñu bëri moo di parrainage naka bi nga xamante ni daanaka booy xool amagul benn saafara boo xamante tegagum nañ ko ci lii quotidien di kaat ci manifestation bi nga xamante ni société civile na ko amal ni ki àjjuma ji opposition bi naka tere nañ lu kàddu gan ndax la ñu xamle rek ñoom ñi nga xamante ni ci ñoom di waa société civile nee na leen daal benn kàddu rek la ñu fas yéene addu rek te moo di wàllum rapport des Cour des comptes beneen kàddu bi nga xamante ni jóg na fi loolee ne engagé wul ki nga xamante ni moo di société civile lu mel naka moo tax ñuy artu gars yi ndax nañ leen manifestation boobee naka duñ fa jaaree di wax waxu politique ñoom ko jegi njuuj njaaj di wéy di am ba tey ci biir yéene kaay bi libération xëy na koo fësal naka rapport des Cour des comptes fond force Covid-19 manipulation cash naka nee na nag ab troublant jeu boo xamante ni si mu amoon jeu d'argent mu amoon foofee ca ministère des sports naka jàpp leen ay koppar yu bëri yoo xamante ni daanaka nag nee nañ ko tungaaj lubal nag waaye ba saa si tamit kenn gisut kayit boo xamante ni si da koy dal dee firndeel ci jamono joojee moom ki nga xamante ni moo bëggoon a xar géej gi naka di kunkaane bañ ko tegee loxo nag garde à vue ko foofu ci Thiès gannaaw ab njaaj bu nga xamante ni defoon na ko benn moodu ci jamono ji moom kunkaane boobee moo nga ca kaso ga kon ñoo ko déggandoo jaageen jëf boo ëllëg